mooy dëggu na nit ku baax la nit la boo xamante ni lu mu gis ci lu baax rek yéene na la ko xam nga mu nekk ni koo xamante ni franchement parler idole la référence la aussi waaw bu ne idole nag référence la rek kon xam na nit ko waaw dëgg yàlla mënu loo wax ci moom ci lu lii rek am na loo bàyyi waaw dama koy sant na di ko bàyyi yàlla suñu borom yàlla na ko yàlla suñu borom sàmm li mu sumb yàlla ko daan ba boo jooyee mu jooy boo kontaanee mu góor yo waaw loolu yàlla la moom laa chaque jour dama ne am na ñu bokk ndey ak baay ñoo xam ne mënuñoo def te kenn bonu ci ñoom ñaar am na ñu bokk ndey ak baay ñoo xamante ni saa yu leen doomu aadama tegee seen bët bëgg a roy ci ñoom waaw loolu domaine yàlla la mais day doon loo xamante ni ñoom ñaar la ko yàlla di sababu seen diggante waaw daf ma xam ko dañoo bokk lu ñu bokk bokkuñu dara ñu bàyyante lépp lu am ci àdduna ñoo ko bokk nday di bàyyi di yàlla di yonent bi di suñuy njaboot di suñuy mbokk di suñuy abdi jàmm mais nag sama yaay laa koy sante di ko gërëmee tamit sama baab bu baax a baax ndax moom tamit moo li ma wax rek waaw fu mu jaar rek bëgg na fa awale ci lu baax waaw même bu dee lu bon la moom bu dama fay njëkk a jiitu ba pare xool bu bon bu fekkee baaxul dina gën dama baaxul kon yaakaar naa kon kooku yéene na la waaw merci. man li ma jaaxal mooy da ngeen a rusante ba mënoo leen xoolante ci bët nga tuddee ko doom man loolu ma jaaxal rusante bi seen diggante. non rusante wu ñu ngi wax kenn yaa ngi wax li nga wax.